fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. borom bi di wax ana kat moo gën a rafet kàddu ci ki nga xam ne nii day woo jaam ñi ni leen jaamu leen yàlla gëm leen seen boroom boole kook jëf-jëf ju baax yàlla ni lu baax ak lu bon duñ mas a yem donte ñuy topp lu bon dañoo ëpp donte lu baax daa gën a not su la nit ki defee lu ñaaw faye ko lu rafet yow te it ngeen jàngal seen bopp muñ loola ñi ko man nit ki def la lu ñaaw nga fay la ko lu bon nga fay ko lu rafet loolu muñ mooy tax nga man ko ndax su fekkee da nga koy jaay jéem a tàng diine wala nga koy jéem a jaay naqari deret wala nga koy jéem a jaay ni ko ëppama fulla mbiru góor ak góor lay doon da ngay jéem a fayyu te loolu jaru ko wala man sabara wa ghafara inna zalika la min azmil umur soo muñee jéggale loolu day da nga bokk ci ulul ñi nga xam ne danañ am jikko yu rafet danañ am iman kon ki nga xam ne mooy jàngale diine moom lañ gën a séentu ci moom kàddoom rafet mais mënuñu comprendre ngay woote ci l'islam ba pare boole ko sa làmmiñ kenn mënu koo dégg koo xam ne saa yi yëkkatee kàddoom nit ñi taf seen gémmiñ koo xam ne day dem ba ci diine sax day seet tomb yi gën a sensible ci l'islam mu koy waxtaane ngir bëgg nit ñi yéemu te fekk mu nekk loo xam ci biir néeg lañ ko war a waxtaane wala buy wax yenn tomb yi du ko wodd te mënoon koo muur malaan mu rafet ba nit ñi mën koo jariñoo mu naan day jaar ci digg bi di jéem a wax naan diine amul kersa lépp la war a jàngal lépp lañ war a wax déedéet kàddu day rafet lu mu mën a doon mënees na koo rafet ba am xel nangu ko tey lépp lu ne daa am fuñ ko war a waxe kenn ku ne daa am nu ñu war a waxanteeg moom te maanaam thème yi ñuy waxtaane ci diine wala boog tomb bu ci nekk daa am barab buñ ko war a waxtaane dafa amit ñuñ ca war a waxtaane am nuñ ca war a waxtaane boo ko def rek la muy yàq mën naa bari moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko saxaaba yi di melal dañ naan lam yakun faaxishan wala mutafaxishan nekkul woon borom làmmiñ bu ñaaw nit la woon koo xam ne bu waxanteeg yow kàddu go day rafet kàddu go day nooy kàddu go day soppulu day xemmemlu li mag ñi daan wax diw dafa xemmemlu ku ko gis da nga koy bëgg a xam te ku bëgg a jëflanteeg moom dootu ko bëgg a bàyyi doomu aadama ci kàddoom tamit noonu la war a mel bu waxanteeg yow ni diw di ak a baax diw di ak a mën a dalal nit diw di ak a mën a ak a bari jàmm moo taxoon ñuy wax yenn salaa sa wax ci benn xadis mu ni inna allaha laa yuhibbu al fuxsha wa tafaxush yàlla bëggul lu ñaaw bëggul kàddu gu ñaaw bëggul jëf ju ñaaw moo taxoon saxaaba yi nii lañ àndi woon ak yenn salaa sam léeg-léegi nit ki mën naa ñëw ab jaahil wala ab arab yi nitu kaw ñëw ci kanam yenn salaa def fa lu ñaaw am na ku ma sa ñëw ci jàkka yenn sallallahu alayhi wa sallam jóge ci àll ba ñëw xamut fu mu yoro tuuree ndox mu ci jàkka ji la dugg di tuuru ndox saxaaba yi nar koo fitnaal yenn salaa sam dañ leen bàyyi leen ko àggaleel muy def bi mu paree mu waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga mu daal di dégg leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom nii la meloon ñëpp a ko war a roy waaye kuy wax ci kàddoom it moo ci gën a yell kon bokk na ci rafetal sa kàddu mooy jàngale mi jàngaleel nit ñi lu tolloog seenum xel bul indi masala yu ëpp seenum xel bu leen wax ci diine loo xam ne boo leen ko waxee ñu jaare fa mën nañoo weddi diine wala ñu wax ne diine ji dafa tar bàyyi diine ci de def ko par étape fenn fu ci nekk fuñ toll nga tolloo fa ak ñoom buñ ko jéggee nga ànd ak ñoom di dem ki ñëw nekkoon ci caaxaan ba si yàgg mu ñëw bëgg a tuub bëgg a yeesalaat boppam topp diineem kooku da nga koy def ndànk-ndànk mu yéeg di dem su ñëwee bis bu njëkk bi nga bëgg koo wax ne da ngay yor melakaan wa gën ci melakaan yi makaarimul axlaaq yëpp day daje ci yow kooku mën naa toqi mbir mi mën naa metti ci moom mu daal di dellu dem suñ jàngee xisas yi doon dox diggante yeneen yu njëkk yi xisat Ibrahim ak baayam ja ba mu koy woo ci diineem ja bu njàngee laay yaabati lima taabudu ma la yasmacu wala yubsiru wala yugni anka shay'a yaabati inni qad jaani min al-ilmi ma lam yaatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya yaabati la tacbudi ash-shaytaana inna ash-shaytaana kaana lir-rahmaani asiya yaabati inni axaafu an yamassaka azaabun min ar-rahmaani fatakuna lish-shaytaani waliya baay ji dafa nekk yéefar mu bëgg baay ji tuub waaye xoolal ni muy waxanteeg baay man de damay waxanteeg yow bëgg nga jaamu ki nga xam ne moom rek kay yàlla nga bàyyi jaamu xërëm yi waaye xoolal ni muy waxanteeg moom mu ne ko lima taabudu ma la yasmau wala yubsir lu tax ngay jaamu lu dul dégg du gis
nekk yaa abati yow samas baay baay ak nu mu mën a mel baaya Ibrahima li muy nekk yonent yëpp teewul buy waxanteeg baayam te nekk yaa abati te wax ko yaa bi yow sama baay waaye yow samas baay daa neexal ni mu ko wooyee daa neexal ni mu woowee baayam lépp rek bëgg nooyal xolu baay bi ba baay ji mën a dégg kàddu gi mu ne lima taabudu maa laa yasmau wala yubsir wala yugni anki shay baay lu tax ngay jaamu lu dul dégg du gis te amalu la njariñ baay lu tax ngay jaamu lu dul dégg du gis te lu dul dégg du gis mooy lu amulum xel nekkul nit nekkul mala kon jamaat la comme miir bii te it moo ne wala yugni anki shay mënalu la dara doo amul lum la mën a indil amul lum la mën a fegal benn laaya ngoog mu delluwaat ne ko yaa abati inni qad jaani min al ilmi maa lam yaatika fattabi'ni ahdika siraatan sawiyya baay man de sama borom jox na ma xam-xam boo xam ne xëy na joxu la ko sama borom xamal na ma loo xam ne nii xëy na xamalu la ko baay topp ma teg la ci yoon wu jub fattabi'ni ahdika siraatan sawiyya baay ngir yàlla ñëwal ci lii ma nekk ànd ak man ñu dox ci siraatal mustaqim baay ji déglu fattabi'ni ahdika siraatan sawiyya topp ma teg la ci yoon wu baax wu jub mu delloo ne ko yaa abati laa ta'budu shaytaana inna shaytaana kaana lirrahmaani asiyaa baay moytul saytaane bul topp saytaane bul ko jaamu ndax yoon wii ngeen nekk yoonu saytaane bàyyi saytaane yaa abati inni axaafu an yamassaka azaabun min arrahmaani fa takuuna lishaytaani waliya yow sama baay man de damaa ragal rek ëllëg sawara di la laal fenn loolu rek laa ragal moo tax ma di la wax lii ma la wax xoolal kaddu yu rafet nii Ibrahima mooy waxanteeg baayam fii da ngay dégg kuy waxanteeg ni naa ñoom ay kaafir lañ dañuy dem sawara lii ku ko def doo dajanteeg yéen sallallahu alayhi wasallam doo gisanteeg nit ñu baax ñi génn na ci diine ji mel na diine ci diine baayam la moom mu ciy dugalee ko génneel ne léeg-léeg sax da ngay yaakaar ne diine ji dafa am porte boo xam ne fa la ñuy jaaree dugg ak porte bu ñuy jaaree di génn yàlla daal koy jox jaam ñi ni leen dugal leen wala génne leen lii qissa bu yéeme la diggante Ibrahim ak baayam jullit bu ne war cee jàng rawatina ñiy woote ci lislaam moo tax borom bi ba mu yónnee Muusa ak Haarun ca Firawna ñi daan wax ana rabbukumul a'laa maay seen yàlla ju mag ji kooku kon wedd gi mu wedd yàlla kenn xamul nu mu toll moo ne yàlla bi mu waxee Muusa ak Haarun dem leen ngeen woo ko dugal ko ci lislaam da caa technique fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa boo leen demee wax leen ko kàddu gu nooy gu rafet amaana xol ba waaru su fekkee ne Firawna ci weddi ga ca kéefër ga ca mbon nga moom la ñuy wax kàddu gu nooy naka lañ war a waxanteeg jullit boo xam ne àggut foofa kon rawatina booy waxanteeg sa mbokkum jullit foofu nga war a gën a nooyal sa kàddu gën koo rafetal ba mën a dégg sa wax borom bi ñu tëje laaya ji ci buntu boobu mooy laaya ji nga xam ne fi la borom bi subhanahu wa taala di wax ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan fii mi ngi jàngal kii jàngale diine nan la war a doxee mu ne ko xanaa bil hikma na ànd ak xereñ téef yow bu baax xool ko foo xam ne bu fa jaaree nit ñi danañ mën a dégg ay kàddoom te du leen touché te du laal seen xol du leen jam du waral nit ñi daw diine ji bàyyi ko fa na ca boole waare yu rafet mais nag bu jëree xuppe mu xuppe su jëree dagg sant ci diine mooy jamantey fitante ci ay masala yi na ko def waaye billati ahsan ci anam nga gën a rafet kon rafetal sa kàddu ñi ko war a def bari na waaye ñu tàmbalee ci kiy woote jëme ci lislaam incha allah ci suñ jotaayub ñaareel danañ ci ñëw ci ñi ci des kenn ku ci nekk ni nga war a rafetalee sa kàddu rawatina ci nga xam ne moom ngay waxanteel wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf